ono bini nyaw matla yore jek ma ngay boyal bay fara Nijay fani yeb ma lay wax amna ko fa wara ñew set suñu ki la la non wa sama grand bax la togul nak ran ñew ko dem mais sa musa ñew senegal auto man mako yor mako don yor da legi nak ren dafa ñew pour xëccio maire bi maire ban maire bi ni ta maire mom buñ ko waxe fokk nga jema dugg ci quartier bi jema xamanté ak nit ñi xam nga nit ñi xam ni yow da nga bëgg maire bi bini ah wow sama day ñu ko té mère da taw tay dal manu nako indi ci kër gi mu xamanté ak wa kër gi waaw mom fi indi moko fi indi won ah xam nga mom nak xëccewul mère da ñëw pour jël ci mère bi lolo ko taxa job ndax dañ ni ginnaw bu ki mbar la kët ya fi ses moy taxa falo ñu ni ku mbo jant taxa job do wër sa cour ñu ni darma jo gis bu la kenn darul daral sa bop legal dañ ni wuté kum taxa ñak bo té won ni doom xam nga ni pigine est bi xalaatu ñu fe dugg te ñew ñu ci kër bay farami lu tax mi jaar sa kër nak ah mbaw ngaala la u deb damel ta mama daan eewal dameli kon il faut que ñu jaar sa biir kër pour mëna xam nan la wala naka la pour mom mi soxla maire bi ñu mën ko ci tab ah sama waji nak muy monsieur le maire mën nako xam nako amna fit bi amna capacité bi mentalité bi mom waxatumako kon lu melni su tewé ba la ñoo jaar fenn ñen ñew ci kër bay fara waxtane ko ak yow jëfé ko ak yow ba la ñoo jaar fenn yow yaay u deb damel dé astu lo xalaat yow xana contane ci yow rek wax ci yalla ci cadeau yi rafet na trop ma sha Allah di nuyu mbolo mi di jaajeufal monsieur le maire bu baaxa baax waye sama waji na fekk mu mat way sama waye ndam kessa la nak jërëjëf waji demone jangi mënono tok ci rewum tugal defuko de da ñew fi ci dekkam pour jëriñ rewmi rawati na nak pikine est ku bax ku mëna dimbali doomu adama lekul bayyi ben famé mu rawati na nak gox ba mu dekk ak ñiko xam kon ki suma ande ak mom rek amna li tax ndax man ken xamuma ci ay tiaxan ligey rek te mom ligey rek la xam te lol lay diglé mi ngi dimbali xalé yi mi ngi dimbali jigen ñi wax deug yalla ñi fi na nak ci gox bi tuduma turu ken waye xamna ni dal koñ bi lendam na waye tagge bo gis amna jappal ma diw te lendam bo gis sax bu yagge injustice lay doxal mo la xamal lolu te sama waji nak dama bëgg bay fara bo gisé ni ñew ba fi dox tankuy deugër ak naaj bu tang bi dama bëgg nga jappalé ko bu baax ak ko xam nak parce que ki bis bu jëlé maire bi pikine est dana melni France ndax jambar la jërëjëf ah kon parole bi nañ ko baye ak monsieur le maire mu sané ci tuddi cadeau deug yalla jërëjëf way vraiment dégg na bu baax li sama gaay wax njaay nak ak asso wawtuma len sax gëreem yoy ñaar ndax bima ñëwé ba légui gis na ni ngeen di def deug la ah waye sax luma fess fess ni luma diw xajna ci ah waaw waaw ndax yeen tax mo am fit jërëjëf pap nak mom dañu yag mak mom saay Moussa ñëw vacances pap momay dawlal mom tay muy xalé bu am job mais gor gui comme loxo gaay waxe non la démé bi jang joté jangina bi liggéey joté tamit liggéey na machallah yalla amna luma may buma neexon tok lek ko mais dama gis ni bima ñëwé ba légui ma ngi xol pikine s gis ni vraiment lu beu défé manké bari na té comme nuko sama jigen waxé ma remarqué lampe yi mom yoy mom bo ngay dugg rek gis ko aha dafa leer nañ lolu léna ma ñëw pour jël gox bi défaral len ko ndax mën nako té nak pour ma défar ko yaakaaruma ci budget mairie ndax yalla sutural na ma amna lo xamne mën na ci défar pikine s té inshallah dina ko ci def len rek la ko bëgg mom mu xam ko moy ñom 3ème âge inshallah rabbi bëgg na après ñom sax ma lay dagal len salaire ndax mën nako vraiment mën nako lool dal moy suma tank bëgguma nak
xam nga wax ji bu bari dañuy yaakaar sax da ngay waaw man daal vraiment dama ñëw pour jëf waaw wax quoi dama ñëw rek pour jëf inshallah jëf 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 ah je bo amé lu sa nga sañ ko ci rek vraiment ñul cadeau Andi Jaay danaka sax bo fi toge nek sama kilifa waruma yikati ay cadeau loolu mom deug waye gox bi mom yalla dogal nañ lu fi way bëgg rek kër gi ngay jaar nak fu ñu woté ma sha Allah ñepp wuy man nak paré na mo man mom paré na inshallah bu ko juggé mbotay bi ñom bu dama ñom xujja fa sa zé ñepp na dem wax leen ko amul benn problème man mom paré na ñaw leen nan budul won tubay julli ñaw dama moy deug waaw waaw jeer gën def ma ngi lay nuyu señ bi turbi na la sax Abdou Diop ha Diop Diobou Djulba Monsieur le maire waaw waaw ben rek Abdou Diop mom ak Monsieur le maire mom da naka mom outé wut waaw dang ko jërafetal rek bu nekké mérite tamit turbi du fa juk waaw waaw comme ben la rek waay Monsieur le maire lan koy wax waaw ben la rek kay alhamdoulillah tarkala waaw ñu dug joxam tout rek xamay sax dañ koy teunk rek ndax ñun suñu maire bi pikines ku ne xamane à l'époque lañ ko fi tabaxone lay wad ko tabax dox ko baye talo job men wa baye talo job men mu nek ñaari at nak yalla wedd ma ngi denc Touba Ibrahima Ndiaye ñoo man ñoo agali mandam Ibrahima Job waaw waaw Ibrahima Ndiaye waaw ñoo agali mandam bi dafa ñenti wer momit ñu wote Malick Conté jël ko ligé na sax ga biñu débaté élection Isaakh yi bimu yegg ak legui gañu fi nekkon ligé nañ waye fa Isaakh yobbi maire bi ke ñu bëkk fa waaw bo déme fi ci ginaam madame Kaba ci depa pinière ta ban fa hôpital bo mu ñafay dé bari na nak dé ay def nga ko fa rek waaw def nga ko fa rek dé na fay dé mom dafa bari señ jay waaw Isaakh nek fa bay ray dé ci loxay yalla wa dé waaw ndig lay dafa am wa mais dé ci loxay yalla waaw bu lolu wéso waaw bo xolé ci maire bi buntu maire bi nonu waaw fofu moko defa xalé dafa fexlu fofu non waaw moko fa tabax dafa misé bu mag dafa cyber gono yi dafa jang waaw waaw ca ginaam dafa sal bobu gono yi di entraîner ya fofu taxu ko yaatu way taxu ndoko rek de taxu tayatu nak waay taxu ndoko rek sen taxu ndoko rek taxu tayatu buñu jugé ci lolu waaw yaangi deg dafa fi ay télécar yu bari outal gono yi ay salaire ñuy liggéey di balé mbalit mek yépp man nak suñu maire bi duma and ak ben samba sugul jabu jugé ci all ba ñoo duñu ko yoro ñokoy rosuñ bop deet way ta nak bu len faté nak man dama bokk ci xex bu reuy man baye fara oud ak damel mbaw ngala damel bu da rango pour dem galaj bo tak suma lako awul bu ko sama mam awul bu len teul ba da ngay dé kon nak fi bokk dama ko xam bu baax mar na na duma taxa dan ap petit bi ci top moy ina ñu ñay top bi ya ku febar ambulance mo ngi sa keur corbia yobul la ka faju ji tay yo ba febaron nu jek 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 ma reeta man ba febar mo mën ñak de day am misal la jox rek det bu det misal ci sa bokk wala sa soxna ku di febar ba sa soxna wa hopital bobu ñata de bari nan wa bene ma nak tabax fa fek ko defal rek fa ko fek ñata de mo bari rek wa tabax hopital mo gën baña tabax hopital nga sa ndjay bi nga xam la deglu ma lay fatali ma wa ba ca topit kon nak yow ndjay mi say wax deug na ko bigines leer na de amé fu londem ah kon sa keur mo londem de way ku du tokk do xam fu dekk nexe way ju du tokk fa nek neex na ba du tokk kon nak gak amna ci maire bi ah fi la ñamba suñu ah ñamba suñu ñamba ba tay baxna way ñamba sa dafa yakku ci monsieur le maire waaw mën nañu jog yewi waaw ba baxna ak man yaakar na ni baxna waaw ah li mom dama programme won pour moñe jox ko vraiment waaw gi nga señ job yobale rek seen agna yalla amna benen dawal buul gejj yobul rek jerejef yobul rek yalla baxna yobul rek ta nak am ngeen balma de bu ngeen genee fi katch bi yep ngeen fay dugg koñ bi ñepp seen katch mi ngi saway loxo det regal sensationnel det waaw baye fara gis nga nak bul nu wutal audi du tax ah kay waaw yow kay li nga mom tiyeko te baye kenan nak lim mom sama koñ di dija ñepp isaakh lañ andal eh pam ki salam mi ñepp isaakh lañ andal ndax ñepp la recherché sen asma mi ci man ñepp isaakh lañ andal ñepp waaw jël gënduk ben kër nak boy recensé il faut nga jangul tubab waye bo jangul tubab mëno recensé kenn waaw baxna tampi bo jangul mo recensé kenn
boy ñu ko kilifa da ngay xol da ngay sol timbañ ma ñëw lu su duwe bi nga taxo ba fess dal ñu ñëw kër kilifa bu ko defati wa yow papa mel na torop papa yow li nga def noko mané li nga def dara rafetu ci ah lu def ma ngi ci biir dégg leen yow ki warna dox jugé kër ak kër ñëw ba fi dila may envelope nga diko dello nax nga sañ ko wax ab sa marna duma tax nan petite ab sa bu faati fañe passé bi nga fébéré isaha mo la fajj papa lolu mo hospitalisé mo la fajj man dé gatché gi ma am tay yalla bu mako am yomal khiyam rusna torop di jaay gatché wa ki ni ngo def yoré gatché gi sa nga ñay palma lolu la bo jëlone envelope bi isaha duko yegg lu mako yu dé wa do ko jëg ndjay bi xamé dé wax rek ndjay mi ndjay mi xamé ak papa yi wax rek yo xamo ndjay dé mo raw la tinor papa lolu ken wérenté wuko papa ñepp xam nañ ni yak sam badjen mari diallo mom isaha ngeen di nek ba ngeen di dé ah bo ku ne xam nako billahi wallahi mais li teranga la ta moro ka délo papa la ci lañuy dé dé ki nga japp damat ko damata damat xamna ba muy ñubbi xamul fu ma wax ba na gina raay dé gina raay mom sa nak bu fa dëgg nak ku ma jaam fu dé dé li mom rafet bu bëgg na té dé xol noy doxale ak ñi yow kilifa nga c'est mom rek ni na do ko baye bay bara ya xé